Serigne bu géej waay Serigne yaa ngi reer looy waa léegi looy reer. yéen a wax kilifa gi. yaa ngi si jàmm. non ci kilifa gi lañ jëm mais ci yow la ñu njëkkee. waaye yaa ngi si jàmm. maa ngi sant bu baax a baax. tey yaa ngi fi Grand Yoff Takku Fouta production. yan relation ngeen am. Fouta dafa nekk nit ku baax rek nekk suñu waay. hors de lamb sax dëgg yàlla. nit ku baax la quoi. sama xarit la moom. moo leen fi tax a teew quoi. moo fi tax a teew. kontaan nañ si yow. jaajëf. Seex bu mag. ñàkk ngeen couronne royal ñàkk couronne empereur. waa nga yaakaar rek. bëri ngeen ko ñaari yoon bëri. nee ko jën jeexul géej mool yaa fa yeggut. voilà jën jeexul géej nee ko jën jeexul géej. ba nga dëgg de. mool yaa fa yeggut. wala da ngay waxtaan ak Baye pour mu tëggaat tabaat yi. waaw il faut ñu tegaat ko. mais duñ dugg ci waa géej waaye moom. seetlu nga Baye nee man kay loola ba pare jël poids man loola ma jaar ma ko gisee mu yéeg ci di. Baye tey ngeen neex na de. dëgg la waaw mais Dakar la ñu neex na de. xam naa am na secret bu mu yor de xaw ma ban la nag. Baye tey ngeen ne rek léegi. tëngeej la. ah. la PDC drapeau. waaw. dama ngeen di waaj tëgg combat royal. ak empereur. oto bi oto bi jàll. non. diggante Modou ak Balla Gaye. dama ngeen ne buñ juboo. mu tëgg ko parce que nag dafa pare ñu ñëw ko ak Sow. waaw. sponsor. Baye yow lañu bëgg a tuddee làmb. dégg nga ay information yi loo ci wax. waaw xanaa di sant yàlla bu baax rek di nuyu Omar Sow bu baax di xam ne moom borom vision la borom xaal bu rafet la moom ndaanaan la c'est-à-dire fi muy waxee moo fort. waaw. comprendre ko nag du yomb Sénégal a neexul waxee te dañoo naqaree am dégg-dégg moom ci loo ko gis rek ci yàlla teg loxo luy dem la fi acte yi mu def baa may dem te yu mel noonu la def Dakar bi def ci bëri bëri loolu dañ koy rafetlu bu baax a baax di ñaan yàlla na ko yàlla sottal jamay kay moom suma frère la suma xarit la loolu àdduna yëpp xam nañu naa di ko ci nuyu rek di ko ci ñaanal yàlla ko taw fee bu baax sotti jàmm incha allah. Baye ndax jamay gi gën a mën a tëgg Balla Gaye instant bii nii. waaw. parce que gis nañ nga defar say affiche le 20 juillet di utal Balla Gaye numéro 2 adversaire su ko jamay gi bëggee. waaw gën a sotti. jamay kay mu ngi gën a jege Balla Gaye mu ngi gën a tëgg sor ko bàyyi mu tëgg ko mais lu nit boo demee lu baax lu tax doo ko fay man moom ma Balla Gaye jamay kay xam nga lu ne mën na loolu moom leer laa la ko côté boobu moom bu ci inquiété wu. est-ce que bu ñëwee dina yomb ci moom porte yëpp dina ubbeeku. bàyyi moomu man aw ma mbër moom mu benn mbër man sama licence promoteur la tëgg rek laay def ñi ma tëggoon daaw am ñoom ren tëggu ma leen ñi may tëgg ren am ñoom tëggu ma leen daaw kon promoteur bi jàpp yaa ma mbër yaa ngi nax si bopp man moom mu benn mbër Franc yi ni dëggu parcelle te tëggu ma ko woon daaw waaw tëgg waaw. tey bu ko bëggee day yomb si moom waaw wàcceel tuuti discours Omar Sow bi noo ko jàngate ak lan la fekk ngay def bi nga koy seetaan. discours borom bopp la xam nga tey dafa ñoom ay borom bopp lañu borom xel lañu suñuy wax dañ leen war a déglu di leen bàyyi xel te moom du amateur làmb mu ñëwee ci làmb dugg ci li nga xam ne ay yokkute la ci indi te yokkute boobu dañ ko war a yaatalal yombalal ko ba ñu mel noonu mën a ñëwaat di ci dugal seen loxo ci làmb. ok Baye loolu am na solo mais gis nañu ay image tubaab yi nga doon wax yu jóge Espagne ay poids lourd nga ñëw boole na nag ak ay mbëru Sénégal yoo xamante ne tey dañu nekk ci seen contrat Balla dégg ma ne Balla sax Balla seen naa ko image waaye mu ci contrat Baye yan projet nga am ak mbëru Lamine dañu ne ci takk dañu ne ci jàkk il faut ñu ñëw ñu gën ci yaatal ak yow nga xam ne moo doon tàgg ñu ngi bëgg a àndal ñëpp comme tey suñu frère Fouta moo doon takk jabar di ko ci ndokkeel bu baax sëy bi yàlla def mu nekk sëy yi mu bind ci aras may leen ci njaboot yu barkeel nekk sëy yu barkeel loolu lañ ci ñaan yàlla kon buñ demee ba yi jàll rek bu ngeen ñëwee ñu gën ci yaatal mais dama bëgg xam projet pour Baye la wala lamb moo ci gis boppam non man sama projet du pour sama bu doon manque en personne la maa ngi dem def sama commerce loolu pour lamb la yow nga gis sa bopp moo daan te gis si boppam beneen reporter beneen mbër yeneen amateur yi gis seen bopp promoteur yi yaatu na yamuñu ci espagnol yi kese war nañ dem Amérique war nañ dem France war nañ dem Canada projet bu yaatu incha allah te ñooñu ñëpp mën kese mën nga ko def dañ ciy liggéey ak amateur lamb yi yëpp liggéey ceeg reporter lamb yi liggéey ceeg mbër yëpp incha allah di leen jox rendez-vous après yeneen jotaay ñu gën a waxtaan incha allah. ok. waaw Jali. mais li ma jaar gars yaa ngi dem de Jali. ana Fallou Ndiaye. Fallou Ndiaye ana mo. ma ne ko ana Fallou Ndiaye. PDC Kanje ngi de PDC Kanje. waaw salaamaaleykum wala da ngeen dem. Alaaji Moustapha Moustapha kii kan la waaw Moustapha
Moustapha ngay dem de Moustapha foo jëm kii du kuy mujj ginnaaw Camas ay dara Mbacke Niass kanc mi la bëgg nga wax ci moom ñaari ba suñu juma ko ma yaa bari jiite mooy jiite chef mais coach lépp jàmm aja pala waaw discours bu am fii jërëjëf monsieur le maire ki ban monsieur le maire Fouta de waa kii kan la sama xarit baa ngi nii ñëw naa ànd ak Baye Ndiaye doomu ndeyu Baye Ndiaye ñëw naa ànd ak Baye Ndiaye doomu ndeyu Dieye Sène demal may leen borom moto bi mu jàll gaaw Nandi Fall a ngi noonu ak kii kan la Fouta dey ma ne ko Fouta de andi na fi embouteillage de tey Fouta promoteur ma ne ko tey Fouta production gaa yaa ngi noonu di dem Lamine maa ngi nii gaa yaa ngi dem ndànk kii mooy Nandi Fall le capitaine de Grand Yoff wala le capitaine de l'arène Nandi borom final bi gaa yaa ngi noonu dem aja Abu yaa de génn nañ ci jàkka ji alxayri jub na kon jàppale na Fouta production may nañ ko soxna bis ni ki tey gaay ñoo ngi fii ci Grand Yoff ko ñu baari bi kër ga lañ jëm kër ga Badara ngi noonu waaye Grand Yoff nga nale waaw aja rang bi gaaw koñu Fouta da la nekk ni koñu ana seen maire bi yow maire bi nag nee ko fii bari na ndox de maire bi ne ko fii bari na ndox Kër Fouta lañ jëm nii gars yi ñi nga ànd ak promoteur yeeg mbër yeeg ménager yëpp ay dara ngi ne ay dara kaay fii une minute ma am lu ma tënk ak yow maa lay siyaar. delloo siyaar mu dante ci loo ne sama waa ji. maa ngi sant bu baax di la bëggee di ñaanal ñëpp jàmm. di bëggee képp koo xam ne yaa ngi toog di seetaan Gaston Production. di la ñaanal jàmm bu baax a baax. tey yaa ngi Grand Yoff. waaw tey li waral ma ñëw fii Fouta la rek xam nga rek dafa doon Baye Fall nekk ku wàccee boppam. tamit tollu la ñëpp alal foofu ko taar foofu ko te tey boo xoolee nit ñi lu ko wisoo rek moo lay wane ni que ni am nit moo gën am alal quoi. borom baax la tey looloo waral tey ma teew ci bisam bii kay. ok tey moom génn na ci célibataire gi. est-ce que yéen a ci des waaw dégg nga man kay xam naa ne moom ñaanal ma rek moo daan. sa gars yëpp a ngi takk parce que mafia célibataire dafa métti nag de yaay tàngal sa bopp ndox te seddaay baa ngi ñëw. xam nga dafa métti yaay defaral sa bopp ndékki. heure reer bu jotee yaay gëstu xool fakk naka nga utee reer. mais boo amee soxla. mu di la tàngaloon ndox ci seddaay bi di la defaral nga reer naan la papa naka mu ba naka coono bi ba wàcc nga. loolu dafa neex mu daan def saa boo yeewoo jaxaaroo ko maram loolu yombul. ok fi may jeexalee yow Baye Ndiaye dañ ko laaj léegi parce que Jamaïcain dafa am benn accompagnant bu mu àndal mu appuyer ko pour mu tëgg combat empereur ak roi des arènes muy PDG Omar Sow borom Bambay laaj nañ ci Baye Ndiaye nag Baye Ndiaye nee na tëjul porte yooyu pare na pour jox Jamaïcain Balla Gaye numéro 2 mu bëri ak Modou Lo mu bëri ak Modou Lo waaw mais loolu bu fekkante ni est-ce que camp Modou Lo ñoom nangu nañ loolu loolay problème parce que li ma dégg camp Modou Lo faaw ñu bëree ba pare booy yi ma dégg nii ak gars yi ak staff nii dafa mel ni pare woon pour bëre de mais lamb daal coow la rek ak xaalis yaakaar naa ni xëy na bu ñu génnee benn xaalis bi tax gëm naa Modou Lo jël combat diggante ak Balla Gaye numéro 2 waaw mais noo gisaate combat boobu waaw combat boobu noonu jaadu na wala waaw jaadu na waaw benn côté jaadu na benn côté tamit gars yi bëgguñu ko quoi waaw ndax boo xoolee gars yi li ñu bëgg nag franchement par li gars yi gën a bëgg mooy grand yi nan may chance booy nan may chance booy te loolu moo mën a tijji lamb sonn na nag ci bërewaat ay bërewaat wax dëgg neex yàlla man sama xalaat loolu la quoi dëgg la Modou Lo Balla Gaye mën na am mais man balaa mu doon gën a neex rek
Modou Lo ni mu mayee chance booy Balla Gaye na may chance beneen booy. macha bu ko defee après lamb ji ci kaw neex quoi. ayca ñu dem ci biir mais kontaan si yow Modou Anta. jaajëf.